Famille, salam alaikum et bonsoir. Tay dama ñëw ak xol bu sedd ñëw ak mbégte mais bëgg fësal li nga xamante ni mooy lu baax li nit ñi di def ci réew mi te bariwul ñu koy fësal. Dafa am benn jeune ñu koy wax Seydina Oumar Baro mu nekk ci réseaux sociaux yi di def benn liggéey bu extraordinaire. Seydina Oumar Baro sénégalais yi war nañ ko delloo njukkal te képp kenn ku mu ci ku ne war na ko jàppale ndax liggéey bi muy def liggéey bu noble la. ku ne xam na ni Sénégal dafa metti feebar bëgg faju xiif bëgg loo lekk jafe na yenn njaboot yi mais xale bi ay gestam frappé na ma. yàlla na yàlla guddal sa fan yow ak ñi lay jàppale ñëpp.